Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boki majmuatu wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqan. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Serigne Babacar mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji, waaye di nuyu Oustaz Maoda mi ñu fekk ci bunt bi ak Serigne Aliou Youn Daramé, yaakaar naa ne moom la, di nuyu Serigne Modou Mbacke Touré, di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ci bi daal, Serigne Mohamed moomu it ñu ngi koy nuyu, Serigne Alpha Sall ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ak mboolem ku numéro nekk ci biir daara ji. Waaw, kay jërëjëf Serigne Babacar ci vidéo boobu nga xam ne dugal nga ko, ñuy wax ci donga daara yi. Xam naa li may njëkk a wax rek, daanaka réew mu ci nekk daal am na ab góomam boo xam ne daal bu jublu woon ci faj ko rek giirug dundam mën na di ko faj te du wér boo sëgganut. Te itam ñun moom dañoo nekk ñoo xam ne dafa mel ne fulla moom dañ koo ñàkk lool. Te itam suñu réew mi ni ma ko gisee itam day mel ne ab chef de quartier am, waaye doo xam daal lu muy nuru, parce que tubaab bi fi mu ne seen loxo daa nekk ci biir réew mi ba tey. Bu ko defee nag ñu dañu omat dinu jëme fu leen neex, au lieu que ngëm yàlla gi nga xam ne yàlla defal nañu ko sax ñu jiital ko luñ ciy teg ko ci, waaye dañuy far bàyyi suñu ngëm yàlla topp tubaab bi, jàpp ne dañoo raw ci lépp. Raw gi ñu raw ci àddina nag tax nañu jàpp ne ñoo ñu raw ci lépp, te ab jullit moom kurut ab jullit moo daa war a jàpp ne moo la gën. Beneen bi itam mooy ñun suñu réew mi buñ fi nekkee naan donga daara yi yalwaan dañ leen war a tere yalwaan mi nangam, te caga ji nga xam ne fukki at ak ñett lañu am di yore ay këyit di jaay seen bopp, loolu koy wax dëgg yàlla jëlee ko fi moo gën a yey fuuf, jëlee fi koy nangub sarax, jëlee fi loolu moo gën a yey fuuf, jëlee fi koy nangub sarax. Donte nag encouragé wuñ yooyu, waaye dinaa si ñëw. Maanaam jëlee fi caga ji jaay seen bopp te jóge ci biir kër yi, wax dëgg yàlla jëlee fi loolu moo gën a yey. Sàngara si nga xam ne itam mi ngi tasaaroo ci dëkk bi te ay julli di ko naan tamit, loolu itam war nañ cee jóg def ci ab liggéey, ndax sàngara jullit ñi rek daanaka ñoo koy naan ba mandi, waaye ñi nga xam ne doonuñuy jullit te di ko naan ñoom tuut lañ ciy naan, lu yam lañ ciy naan. Daanaka boo gisee seen taabal yi, man nekkoon naa Abidjan gis chrétien yi ni ñu naanee sàngara ak jullit ñi niñ koy naanee. Chrétien yi bu ñu naan sàngara ñoom yëkkamti wuñu, maanaam ñi nga xam ne dañ koy naan, te du chrétien yëpp a koy naan sax, ndax amoon naa ci xarit bu ñu wax sang moom dawut naan sàngara du lekk mbaam te chrétien la. Waaye am na ci ñoo xam ne nag buñ tiimee taabal ji di naan mën nañ fa am une heure de temps. Jullit ñi nga xam ne dañuy naan sàngara nag dañu ñëw même pas 10 minutes ñu naan kaas bi jóge fa di tërëf ci mbedd yi. Kon sàngara ju bari jooju nga xam ne mi ngi ci suñu biirum réew, jëlee fi loolu moo gënoon a yey fuuf ak caga ji jaay seen bopp. Réew mi li doon tax yelwaan mën fee jóge mooy ginnaaw ñun ñëpp ñoo bokk, te ñun ñëpp ñoo koo xam ne dangaa siifur ne kat njàngum tubaab moo la arrangé, nga jël sa doom yóbbu fa. Koo xam ne njàngum diine tamit moo la arrangé, nga jël sa doom yóbbu fa. Français kenn niwut bon na, ndax njàng yëpp a baax, waaye dangay fexe ba li war a jiitu ci jullit muy xam diineem. Sénégal nag moom li lenn dong lañ bañ, maanaam ñàkk a jàng alxuraan daal mooy seen gàcce. Ñàkk a jàng alxuraan moom ku juddu ba noon mag te jëngoo alxuraan moom loolu moom gàcce lañ ko def. Waaye jàng alxuraan nag loo ci jàng lu mu tuuti dem jàng ji àddina, xam-xam sax moom boolewuñ ko ci seen programme. Ñu ci bare xam-xam moom faarewuñ ko. Moom ñàkk a jàng alxuraan daal mooy gàcce, waaye ñàkk a jàng xam-xam moom nekkul gàcce, defuñu ko gàcce. Maanaam ñu bare jàpp nañ ne boo wàccee alxuraan rek war ngaa mën a dem bul jàng xam-xam, bul jàngaat dara, man war ngaa mën a dem liggéey wala nga dugg ci école tubaab bi. Yooyu yëpp dañ koo def ci boppi nit ñi ban gëm. Su ko defee itam yelwaan bi nga xam ne dañoo bëgg mu dakk Sénégal, yelwaan moom mënagut a dakk. Doon yelwaan wala ñuy yelwaan du waroon nañ ko wutal ay heure, fexe ba xale bi moom 8h30 fekk ko ci biir daara ji. Yelwaan moom du ma ko dàq mukk, ndax man ci laa jaar. Te itam sama baay amul woon mooye yoo xam ne dana ma mën a fayal ngir ma bañ a yelwaan. Comme amul mooye yooyu nag, yoon la wax dëgg yàlla may yelwaan di liggéeyal sama sëriñ di ko jox, ndax ñun dañ daan dem tool di bayyi ba pare nag di yelwaan lu ñu dunde. Ñun moom dañ daan yelwaan lu ñu dunde, bu dee suba gi nag lañ daan yelwaan loo xam ne moom lañu xonte fas yi. Waaye loolu lépp moom métti wuñu woon, ndax liñ daan jàng daanañu ko jàngal. Donte dañ daan liggéey itam bu diiseer jotee ñu wàcc dem ca ëlloo ya nekkaat ca di jàng. Comme niñ daan yelwaane noonu lañ ñu daan jàngale, niñ ñu daan liggéeyloo itam noonu lañ ñu daan jàngale. Bu fekkee comme léegi nag liggéeyal sa sëriñ amatut, ndax sëriñ si léegi ñu ngi ci biir taax yi yorutuñ ay tool, te yow amoo ay moyens mën koo fayal 25000 30000, amoo moyens yooyu nooy def ba nag ba du yelwaani. Te état bi seetaan dara, état bi nag moom dafa tëddewut njaaxaanaay. Waaye loolu itam kilifa diine yi dañ ko cee bàyyi, ndax kilifa yi ñoo ko war ne kat
ni nga jappale école toba bi jappale ko diine ji ndax kat ñun diine diine lan am ta fiñ tok diine ñu fi tek su ko defé kilifa gumu dem wax ko lolu kilifa gumu dem wax ko lolu legi tay ñu tok waxtaan set bitse bo xamne dañ koy jaglel dara suñ ko defé ñu amul doole dutu ñu sonu dañu mëna jël seenu dom yobbu ci dara su ko tamit dañ na yelwaan du fi am te yow amu moy yo fayé internat nga xamne 30000 dañu fay 25000 amo yoyu moye noy def da ngay dem jox ko kuko yelwaan lo su ko defé mu yelwaani di jang lu mu xam baxna non do nga koy daldi gisé ndax rew mi mom wax deug yalla diiné dañ ko déssal gannaaw lool dañu déssal gannaaw lool diiné waye tamit kilifa diiné amna ci part de responsabilité tobab bi ni mi campagne di tabaxi école jital gouvernement bi ba mi tabaxi école ak lu ne ñu diko def ngir bëgg xalé yi di jang seenu langue waaw lakku jambour mom jarna ray sa bop bam téla jang sa diiné lool jëruko wax deug yalla aduna jëruko tay itam man nga baña jang tubab sax te du te yalla jox la wërsek ndax wërsek mom mi ngi ci roxal yalla waye sénégalais yi mom dañ leena gëm lo rek ne ku jëngul tubab do am alal alal mom du dara poñetum aduna la te day jeex dong kon nit ki mom warna fexé ba jang diiné ba nopi lepp lu mu ca bëgga tek nak ah su boba nak bu ñëwé diiné taw ko mu atal ko waye nak jang tubab bi kessé jëngo ci diiné xamo ci dara lool wax deug yalla gatché gëna ko reuy gatché aduna la gatché alakhirah la waye yalla ndé man dekkoruma ci ñukoy dakk man dal duma ko dak len do nga don tax ma man ko dak moy état bi jël en charge daara yoral len sen lepp ah bu boba nak ku fi guin di yelwan nak bu boba ñu man ne diw kat nañ saytu jan daara lay jangé suñ démé ba xam daara jojé ñu la sëriñ bi lan motax mu ko yelwan lo ta mom état bi gadul ko leppam su boba mom d'accord na ci ñu téré yelwan tay itam yelwan mom buñ ko bëggé téré ñepp itam du soti ndax amna ñeneen ñu yelwan ño xamne duñ do ay do ngay dara amna ño xamne ci kër yi lañu bayiko di yelwan te duñ ay do nga dara kon état bi lam wara def defuko milliards yi nga xamne dañ koy jël diko yakate diko foyé suñ ko jëlon def ko ci dara yi jappalé handicapé yi dimbali leen ba ñoom itam duñ xalaat dara duñ tiit ci dara képp ko xamne da nga nekk handicapé état bi jël la en charge di la fay wéru dé wu né ñu di la fay non lañu warona def bu ko defé seigne daara yi tamit wéru dé wu né ni nga xamné ñi jàngalé tubab non lañuy démé ci banque bi di fayéku seigne daara yi dem ci banque ba di fayéku suñ ko doon def légui yelwaan jiix légui kon ñi yelwaan mom bu jiixutit dana wañéku tañ fexé ba caga ju bon ji jogé ci mbéd mi ñi naan sangara jogé ci mbéd mi suñ ko défé rek légui tay réew mi am sécurité tay itam kilifa diiné baña am bénn complexe ci wax état bi ñuy jàngalé suñ téré mag ni waye dila jàngal ay pôle ay yu kenn xamul ay tour yo xamné yow xamoo den jël suñ mbedd yi diko tuddé ay tuba ay fédardu yoy yépp ñu jël ko diko fi def xërem yi ñu jël ko diko def ci suñ dëkk yi yoy yépp dafa wara dañ parce que ñun ay jurit lañu manam ki yi nga xam lañ ko def muy sembulé ay jëm ay xërem yoy yépp dañ ko warona dégager dindi ko ba nopi suñ ko dindé ba nopi nak dindi lu bon ci mbedd mi buñ ko dindé ba nopi nak dogu jublu nak ci do nga daara yi ndax amna ñu wara liggéey waye liggéey go yépp tepp tepp nan da ngay ki do nga daara yi da nga leni téré mbéddi mek amna ci ño xamna sax mom comme ni nga xamne man nima koy gissé dal moy nafiq yi ni nekk won ci kanam yaronte bi alayhi salatu wassalam di ko xex di xam secret yi nga xamne julit ni ni ngi koy def diko jotali yéfer yi non do nga la gissé ni diiné ji itam lola fi nekk ba légui amna ci ño xamne jangugnu alquran jangulu wuñ ko jangugnu alquran jangulu wuñ ko waye fuñ ne do nga daara ñu ci ëpp lami da nga ci giss ko xamne day wax bay sos lol lepp nak ngir galankor diine waye diine mom la yalla waxone inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun rek la diine mom faawu day jall ñepp amuñu ay moye motax yelwaan mënugu fe juk yelwaan mom mënugu fe juk ndax ñepp amuñu moye yobbi seen doom yi internat bu fekkante ne internat kesse fi am ñu ne daara ciosan dañ ko fi jëlé kon ñi amu doore seen doom dutu ñu jang ñi amu doore seen doom dutu ñu jang sama class gi nga xamne mënuñu def wëru de wune ñuy fay 30000 lolou amuñu ko su boba nak l'officeus dañ ko yobbu ca daara ciosan ya ñu di len yelwaan lo di len jangal ndax daara ciosan ka tekki wu ne ku yelwaan ku ne jengo yelwaan dafa am heure dafa am heure bu fekkante ne nit ki man na yelwaan te 8h30 mu fekk ci daara ji donte ñun sun daara ji mom yelwaan lo wun kenn waye bu fekkante ne mom da ngay yelwaan it da ngay dem di yelwaan 8h30 mom nga ñew jang ci gën ga naaj mom 8h30 na la fekkat ci bir daara ji nga jang ba 1h nga dem yelwaan yañ su 3h nga dugg jang ba 5h nga wacc bu fekkante ne ci dëkk àll yi dañuy taxani bu dee taax yi moom comme courant beeg yëpp am na fi ñu kon bu 5h jotee wala 6h mën nañu jàng ba 6h ñu dallu bu ñu jullee timis nekkaat ci daara ji ba géejat ñu doog a wàcc bu fajaree ñu yeewuwaat commencé war jàng ba
siiser buñ julé suba ba nopi dogo waccat dalu budé ku yelwane nak mu dem yelwane budit ko budé ko xamné du yelwane nak mu dalu ba 8h mu duggat kon yoy yep man na nek kon dal man galankor bima gis dal moy ne ñi nga xana ay tubab lañu ñom buñ sañon tay diina fay buñ sañon tay diina ji fay diine ji nak kilifa yi nga xamne ñom lañ koy askane bañ ko bané kilifa ak diine ño ci wara bay seen lati wu reuy sa yu kilifa ak aduna bi ñewé ci yow nga ne ko ñun kat ay doomi dara lañu kat bitse bi nga xamne ñing koy jox tubab yi manam ñi jangale tubab bitse bi neena jox dañu bëgg ñu sédd ci donga dara yi suñ ko waxon rek ñu dem fenen kenen benen kilifa wax ko ñu demat ci benen kilifa mu wax ko legi tay dañu rédé waxtaan su fekkante na nangu wuñ ko sa yu ñewé ñu dumo yu len bañ leena tijji seeni buntu buñ ko défé rek wax dëgg yalla légui tay liñu safara safara wu kon du ci do nga daara yi tay itam du ci seen daara yi tay itam état bi la ak kilifa yi rek ñom la état bi dongu la ak kilifa yi ndax état bi mom faare wu do nga daara yi yonam neeku ci seen daara yi waye nak ginaaw ma ngay dem ci kilifa yi difa sakku ñaan kilifa yi nañ ko wax ñom itam liñ bëgg ku lay wax liñ bëgg dong koy wax li nga bëgg bu ko défé rek jamm na ñoy waye bu fekkene dina état bi amna mat bu élection jupsé mu ñëw na leen ñaanal leen ma dafa leen ma ñaanal nangam ak nangam ñen ñi sax mu jël ay milliards jox leen ko wala mu jël ay millions yu bari jox leen ko ah wax deug yalla itam mbir mi du nexa safara mbir mi du nexa safara waye yelwaan dal mom d'accorduma ci ñu dakk ko jëlé ko fi bu fekkante ñi ci ëpp ci ñu yelwaan nak neeku ñu ño xane ci réew mi lañ dëkk ñi ëpp ci réew mi amna ci ño xane dëkk ñu fi ay lakk kenn lañu dañ ñew ñu ubbil leen suñu frontière ñu dugg fi ñom ñoy wuur xalé yu bare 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 di leen yelwaan do di len sas ndax ab seigne dara buy jangale normal du sas ab do nga dara ndax sas mom du yefinit te ki ngay sas bu eumul ling ko sas man na satch man na waral mu dem satch te itam bu yagge ci lolu rek donte dañ la ko joxon ngir nga def ci mom jikko yu bax itam bu boba jikko yoyu day daldi indi ak yaq te kiy jangale itam warna nek model man na warna nek reference ba nga xamne do nga bi nga xamne day jang ci mom ndax xam xam bi ñu jang kat diine la xam xam diine la yow mi koy joxe war nga comportement bu bax ba nga xamne donga bi du gis ci yow lu mi xebat wala mu gis ci yow yenn jikko yu ñaaw yi wala jikko yu soufey su ko defé yoy yep da ma ta baye xel man dal kon sama xalaat dal ci mbir mi moy ne état bi la ak kilifa yi rek la état bi mom donga daara yi soxaluñ ko seen yoniku ci ndax mom jengu diina motax mom tubab la jang lam jang nak mang koy doxal waye kilifa yi nga xamne ño jang diina ta xam luy doxal diina ñom itam ño ko warna nangam ak nang lañ bëgg ndax ñom itam intérêt lañ wara doon ci diiné ji waru ñoo dundé diiné ji waye dañoo wara dundal diiné ji wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk xul jaar haq ñing leen di nuyu bu baax di leen ziar di jital ci nuyu bi Cheikh Aboubakar Diallo ak Cheikh Djibril ak mbolam azatisé ñi nga xamne ñi ñoo ngi ci buntu bi way Cheikh Abdul Khadim Sar ak sang bi de Imam Aline ak Cheikh Rawhan Kassama ak Cheikh Maodo Fay ojoy ni wacc fi amna solo xala di wax rek ci waxi Cheikh Abdul Khadim Sar joju muy tem bi nga xamne mom la Cheikh Babacar wax ci walu daara yi danaka man na wax ne liñ ci waron wax lepp Cheikh Abdul Khadim Sar wax nako xana dañ ci sof touti rek daara mom wax deug yalla dafa and ak tosani rew mi mom lañu xamone daara lañu xamone danaka ñun ñi ñep ci daara lañ mesurer biñu gimbé suñu juroom ñaari at mat ci lañ ñu yobbu ci daara yi ñu nekk fa ba mësoor wax dëgg yàlla ba xàmmee suñ loxoy ndeyjoor ak suñ loxoy càmmooy ba lu ñu am daara ñu ko may waaye wax dëgg yàlla day jamono nag mooy soppiku ndax daara yi ñu doon jàngee ñun daawuñu yalwaan dañ daan bay di dunde booleeg sëriñ bi di ñu jàngal nga xamne daara jo xamne yow sa wayjur kérok bam la fa yobbo la danaka mok serigne bi sen alaqa demetul nonu ndax sa lek sa nan sa lepp serigne bi moko yor ba pare bolek di def ci yow alquranul karim wax deug yalla bo febare moy fajj mo lay jox ngay lek mo lay jox ngay nan
yow lenn rek ngay def moy xeyel ko tol buñ massaane ñew daw ñi yelwani waye lolu dafa dem ba jamono supiko ndax serigne seyit liñ yaakaaroon mo doon bay yor seeni tol dan tour seeni ñak ah état bi nim leen warona jappalé ci mbay mi jappalé wu leen ko danaka man na wax mu dem ba mbay mi yaqku légui nak talibé yi buñ demété ci daara yoy di jang in fokk wax deug yalla danañ sét luñ dundé ah légui nak nit ñi bëgg nañ seeni doom jang légui nak ñu joggé nak ci kaw gi delu ci ci tax gi ta daara mom bu ñëwé ci tax mom in fo ñu yalwaan waaw na talibé yi ñu ci bare bare di yalwaan ndax kaw gi mom mëno ci yalwaan lo dundé ay bo ñewé ci dax tax gi nak il faut nga yalwaan lo lek bo lek du yalwaan lo dundé ndax sëriñ bi da wara fay location am ay besoin bopam yo xamné ni mbay me ko daan moy te bënu ko ko may yoy yëpp aju ci su ko défé ñu fexé fexé nak ba ray daara yi daan tal jangu légui ñuy tal ay électricité légui nak loola di dox ba jamono ji.